علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون وسلام سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين صدق الله العظيم تكبير الله أكبر تكبير jërëjëf maam Ousmane kooku lañ duppee suñu maam Cheikh Ousmane Ndiaye Jolof mi jóge woon fii dem Daarul Muhti liggéeyal fa Cheikh Ibrahima Fati ba mu gërëm ko ne ko delluwaatal ci say bokk boo demee nga dimbale leen mu del siwaat fii sëñ Modou sa daara ji fii mu nekk du hasard